mais bro kaw gi neexna da baye baye eh ñu da wala asukara asukara baye mo di jaar ah non ça sama badjal ce badjal oui man nako mais animas mas de ye ye mas de gon day dox rek mas ah liwu dal mo xol mas dal fi lay nek fi lak yu ken xam non bu lo lak yu sax motax ma ñu fi gaay ah yeah sun prof dal moma sonal quoi ah sun prof bi chaque jour suma ñewu dak ma chaque jour suma ñewu dak ma nala xam nga lu may laaj ha ni bi da am yon nu ngi wax ci angle se te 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 non te buro man mas kasse yi ma ci meuna jenne mas kasse te say mas neen dafa effet la jugge effet la ci doode angleterre london boy xam nga fo london capital angleterre wa wa say fa la juddo ci boy mas ma ngi mo ñobok mi ngi keur boy mas isan yi fi parfois fu ñu jule tok ay lakki mi lakk man noyen mas yeen jarnaar ye ñoo di na riño boyo da mel na nonu mas nga baay mo ban nonu mas mas da xam dal boy say mas senegal gep mom lañu ciow quoi ci anglais mas ha serie no mas mo tax ma xolal son xolal dama dem journal fune ni mas kessi mo meuna jine solution yi sur fi mané ni il se pour les années no mas boy ma mo lay tabi sun problème da mel mo nek boy say mas ngi ni di ñew dem ah moy lool moy moy star e say tay lak na di boy say ndana la de li mëno ko ni da mo be bay ma lak sama question quoi waaw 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 lak mais say mas moy boy xol len rek la lay lak quoi wurna fune xol yow kosi musuma de jenne close quoi close close say xol ah nek bi da am yow lu ngi waxe ci ah ci anglais nek bi da am yow nek bi da bari yo c'est w w w gay way yo c'est w say da devoir bi di ñew facile mais la yam mo lolu xam bay wala ko ben xam la yal ko ben mais nit ñu bari nga tan ci kenn mas lolu lu ngi koy waxe ci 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 li bo mom xam nga bo mom xam deglu rek nit ñu bari ci kenn 100 no 100 way bas apportement rek sa da nga iyar rek non non li mom ga laj ko wa senegal mom man mom ay lol mom man buma dalay jang wala man musuma ko deg man wa senegal yene musuma na genné man dal man leralal point man japp na ni man vert sur vert ay am devoir bi ni bari ñi yaaxal man mas dafa ko bañ mais mas man limay lak man mo niwul sa da nga bañ mas mas bu munul mas fa gëndre fa la juddo da ko namp traite ji la ci traite ji lay daw yaay def mas bi di melni pomme de terre lay man ci mas lay yendu tay ya jeufati mas